bismillahi irrahmani irrahim mbokk moomu laaj ne ndax yaari rakkay fajar yi mooy naafil ak fajar ndax mënees na koo julli bala ñoo salaatu. déedéet, loolu mënta nekk. yaari rakkay fajar yooyu daa am waxtoom mooy gannaaw buñ salaatoo rek nga ko mën a julli. ci misaal koo xam ne 5 heures daa jot rek mu yow te dégg gut salaatu, kooku mën naa def ay xeeti naafila ak yooyu, waaye mën a guti julli yaar raakaay fajar yi bala koo mën a julli rek na dégg salaatu ba noppi, loolooy waxtoom. su ko julli woon te salaatoo guñ duñ ko jàppe ñaar raakaay fajar, day mel la mu def baaxut. yaar raakaay yooyu nag li ci tawfeex mooy moom mënees na koo fay, maanaam koo xam ne dafa yéex a yeewu wala mu biddanti daal, wala mu ñëw ci jàkk ji rek fekk ñuy taxawal julli suba nga xam ne yaar raakaay yooyu raw na ko, day bàyyi bu jant bi génnee ba waxtu bu daggane naafila jot mën na koo fay ba tisbaar mën na koo fay. moom na xam nga yonent bi da ciy wax ne sallallahu alayhi wa sallam yaar raakaay fajar yooyu moo gën àdduna ak li ci biiram lépp. bu dee ci Maalik moom julli gu feddaliku la, bokk na ci julli yi naafila yi gën a feddaliku. soxna Aysa sax radiyallahu anha day wax ne yonent bi ni mu sàmmante woon ak moom gis ñu gën a naafila gu mu sàmmante woon ak moom noona, nga xam ne daw ko bàyyi benn yoon. borom Tuubaa wax na ci Masaalik, loolu bari na ci téere yi loolu yum ñëw yaa ulumi diin ak téere yu bari danga ko ci fekk. mooy ku saxoo buy julli yaar rakkaay fajar yooyu, rakk bu njëkk bi mu jàng ci fatiha ak alam nashrah, rakkab ñaareel bi mu jàng fatiha ak alam tara, dara du ko mën a lor, dana aaru lool. waaye kon li ko bëgg a laaj rek mënee su ko julli moom te salaatoo guñ. danga caa dolli laaj ne ndax kiy jottali bu waxee allahu akbar rek day yóbbaale maamu mi, loolu daa bari ñu ko yaakaar lool te demewut noonu. ki jottali moom yoonam nekkut ci yow, moom saa yoo bàyyi allahu akbar rek na nga xam ne bàyyi nga ab sunna. jottali daa bokkut ci farata yeeg sunna yeeg ya ñu sopp, moom lañ ci jublu rek mooy ña ca gannaaw mën a dégg. nga xam ne su fekkoon imaam bi sax moo takk rajo yi wax ci kaw ñëpp dégg, du jarati kenn di jottali. kon maamum buy julli rek saa yu imaam ba waxee rukkoo yi wala dara wax allahu akbar, moom it na ko wax, waaye du sukkandikoo ca kay jottali. saa yu bàyyi allahu akbar rek bàyyi na ab sunna. wallahu taala alamu sawaab.